Thiapa ñuy waaj nag bés bu mag boo xamante ne ni ñu koy préparé wu ci préparation yi ngeen nekk gis nañ pièce bi ngeen fi teg macha allah mu neex lool nag man moom kontaan naa ci bu baax a baax tey naka ngeen di préparé wu festival bi ak ci ñaata édition ngeen toll. waaw foo maa ngi laa wax jaraboot encore waat di la wax ne festival bi le 8 le 9 le 10 jaraboot mooy jaajëfa waay. waaw jaraboot bi laa bëgg a mokkal jaraboot. jaraboota waay kon jaraboot di jéego. waaw deesi waay waay ji nekk si boor. ma jaraboota waay. ngok jaraboota waay waaw ma ne DJ Ous maa ngi laa wax ne. nu ngee dugg si 6e édition festival. festival ba jot daxa miti waaye bii bëggunu mu miti nu ngi see woo ñëpp di si woo nag kii xam ne mooy la nu kilifa xam ne moom la noo tiitaroo mu la monsieur le maire. di si woo Maguette waaw monsieur le maire Massamba Mbeng di si woo Maguette Pay di si woo Alkani di si woo Ibra Dia Kële damu tëti Pape Kadam di si woo Abdallah Ndiaye di si woo kii Diène naka Diène koo Diène borom koppar ya bare yi rek dëkk kel Assane Diène waaw waaw di si woo kii Youssou Ndione waaw di si woo ñëpp daal ñi dëkk si localité bi léegi nag yéen waa 12e Gaïndé yéen la maa waxal li maa wax ni daggal ma ko ma envoyé ñëkk dama ne président Issa Laye Diop aw la fi yàlla teg a fi nekk fii kenn nekku fi président 12e Gaïndé aw la te aka nekk ba abadan nu festival bii daa ñëw sos na ma la ñeenti saakuy ceeb ñeenti bidon ngi dawlin baa ma joxe 100 000 francs dama la kaa delloo bëgguma 100 000 barki Seydina Limamou dama la laaj la barey àndal a wax madame la maire àndax na bu sémbeen def délégation ñëw andil ma koppar ya bare andil ma nag dawlin andil ma ceeb ñeenti saako andil ma nag ay t-shirt vert jaune rouge baa ka andiwulee ma ñaanal la rek o am ñaari jabar dégg nga a gën a ragal sa jabar kon moom la ñoo àndal ñoo tay moom la aw la noo àndal a tey aw la noo àndal noo tey aw la noo àndal a tey nu daal waaw waajal festival bi waxal lu la neex bon c'est-à-dire vraiment sélection Thiatou Dialaw bi mooy 6e édition du festival des arts et de la culture de Dialaw bon ñu initié ko depuis 2013 ñi ngi ci mais ren mooy sunu 6e année parce que année 2013 ak année bi ñu commencé dafa fekk ñu nekk di ko togg ba fii ñu toll bon 6e édition bi nag mi ngi tudd sunu ëllëg waaw thème bi ñu ngi ko tuddee sunu ëllëg bon waaw sunu ëllëg c'est-à-dire bu ñu nee sunu ëllëg mooy ak situation àdduna fu mu toll ak situation jamono fu mu toll boo ak booy dem ci gaal yeeg manifestation yi ci amoon affaire politique affaire bi mais ñun sunu ëllëg lan la c'est-à-dire jot na nag ñu toog waxtaan naka la ñuy préparer sunu ëllëg bon c'est pour cela bon ren ñu jàpp ko 8 9 10 décembre dina am conte dina am slam dina am performance dina am théâtre dina am carnaval dina am musique dina am lépp quoi ma ci invité tout le monde di wax ni comme ni ko Thiapa waxee bon on est là ñu ngi ay jeunes la ñoo nekk suñu ginnaaw bon ñu ngi ciy jàpp depuis boobu ba léegi mais metti na waaye metti gi yëpp dañuy jàpp ni rek ñun ñoo bëgg te ñun ñoo xam yëf yi fi mu ñu toll ak luñ ci mënti xew it kuñ ci jàppale ak kuñ ci jàppale yëpp ñun ñu ngi ci parce que déjà li ñuy commencé mooy bay ci say weewu tànk parce que ñun ñooy commencé suñuy siddéew ak suñuy daxaar suñuy sump ba affaire yi taxaw kon ren ñi ngi wax ni monsieur le maire Massamba Mbeng mu jàpp ci bu baax a baax comme ni mu ci doon jàppee année yëpp ak ku mel ni Amé Diandir ku mel ni aussi tamit Khalil Seck ku mel ni aussi tamit Moussouki Thiandoum ay Baba Ngom Pape John Alkani Abdallah Ndiaye tout le monde daal bépp autorité boo xamante ne ak Maguette Pay ak ñi nga xam ne ay bonne volonté la nekk ci biir dëkk bi ku mel ni Rahman aussi tamit Aline Ndoye voilà Pape John bon ñooñu ñëpp bëgg nañ ñu jàpp ci parce que bu nee festival des arts et de la culture de Dialaw kon tundu Dialaw bépp la defuñu ko ngir suñu bopp parce que kenn mënul wax développement te waxoo culture te vraiment depuis boobu ñun ñi ngi rayante ci loolu parce que festival bi bu ñu koy def tamit dañ koy def nii rek mais wax dëgg yàlla amuñu ci dara c'est-à-dire su ma nee amuñu ci dara mooy defuñu ko pour koom-koom wala dara soxla nañ ko nag xam na ni dina ñëw waaye ñëwagul c'est-à-dire dañ koy def pour Dialaw moo tax ma ci interpeller tous les personnes yi nga xam ne ñi ngi biir Dialaw ñu ñëw ñu accompagner ñu épauler ñu ndax festival bi mën a doon ay 30e édition wala dara wax dëgg yàlla Dialaw danoo fonk culture
te incha allahu rabbi képp koo xamante ni ñëw nga festivalu Jalaaw di nga xam ni ñii ay homme de culture lañ voilà. tàgguwaaleel xaaral ñu ñëw nga tàggoo wax ci carnaval bi tàgguwaaleel. voilà maa ngi jaajëfal waa sélection Thiada Jalaaw maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ba vraiment di leen wax ni ñu jàpp tëw a bàyyi ñu di leen wax tamit nanu gën a ànd ngor àndu nawle ak sutura di wax ni képp fu waay mën a nekk waaw fort lool sax di wax ni fépp fu waay mën a nekk ak fu mu mënti doon di yëngatu ci aar boo maa ngi lay ñaanal di la wax ni nanu liggéey te bàyyi wax ji parce que dana toll ci moment boo xamante ni boo ñi bokk teen bi ñooy laxasoo ay goj waaye tamit ñun waruñu mën di laxasoo ay got nan leen àndandoo ñu liggéey développé aaru Sénégal mu jëm kanam di jaajëfal ñëpp aussi tamit di wax ni voilà li si des xam naa ni cappaaculi dina ko mottali quoi. jaajëf Thierno cappa nga ne loo wàcc ci carnaval. carnavalu ren bii. xam nga yaa wax carnaval. macha allah waaw. li naan ba jinne bëggee Dakar ka yéeg daanu. man nag du ma ne yéeg daanu dama ne jinne ba bëggee Dakar ka yéeg barastaku. ka yéeg barastaku xam naa barastaku. mbarat ci kii nu mu tudd. laalo mu ngoog léegi nag ren di ña gis laneen la bees. ci carnaval waaw si ñeneen ña bees ak faneen fa bees. loolu man maa la ko wax. loolu de jar naa man de dinaa teel a ñëw incha allah. beneen bi waaw le 8 le 9 le 10. dama ne li maa wax ni est-ce que ñoom di ñëkk dégg dama ne. Arko Pikine ni ñaa jàppalee festival yi man maa ngi ñaawoo si festival bi ne ma jàppale si lépp. Arko Rufisque la même chose waaye nag Arko Guédiawaye ñoom la maa wax nañ ma jàppale comme ni ñaa jàppale ji parce que dégg nañu ñu. dégg nañu li ñaa jàppale gars yi. waaw kañ kon jéem na kon nag Arko Pikine Arko Rufisque Arko Guédiawaye Arko Kër Massar surtout nag Arko ba Mbour dégg naa ba Thiès nee ñëw Arko Dakar nee ñëw jàpp si affaire yi waaw la gërëm le coordinateur de Thiada national muy Baye Daouda di ko sant di ko gërëm vraiment mention spéciale waaw di gërëm ñëpp di sant ñëpp